waaw maa ngi lay fay sëñ bi. maa si jàmm. ñoo ngi ci jàmm bu baax sant yàlla bu wér a wér. tey ñu ñëw jël si Gaïndé Darou mu doon jeune champion jeune lutteur di joxe ay ndogu tey ñu fekk la fii nga defaral yu mucc ay bii pour ñi nga xam ne ñoo wooroon tey naka ngeen taxawoo lii ba mu sotti. dëgg la ñu ngi sant bu baax sant Serigne Touba bu wér rek lii lépp nag sëñ Touba rek a ko waral ñun ay taalibe Serigne Touba lañ taalibe borom daaru borom daaru nag moom tey nii depuis ba ma koor gi commencé ba léegi lii la nekkee tey dafa doon bis boo xam ne da koo gën a yaatal rek waaye boobu ba léegi koñ bi yëpp moo leen di jox ndogu macha allah ñu kontaan ci moom nag ndax mu doon xale bu yaru xale bu baax xale bu am respect ci nit mën a joxe cër nii mu mel rek noonu rek la mel sama doom lay àndal Momadou Sène waaye mi ngi nii lu muy def fii la koy defee ci kër gi kon ñun mënuñu koo fay dañ koy ñaanal rek macha allah li mu bëgg ci liggéeyam bi muy def yàlla jëmaleel ko kanam ak barke borom daaru mi mu yaakaar ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla ñu jox leen ndogu nag ci jàmm ngeen ndogu ci jàmm mu rees ak jàmm ak salaam waaw kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf. acca gars yi ñu ngi leen di nuyu mbokki ami internet yi nga xam ne ñoo fi daje tey di leen siyaar bu baax a baax di leen kontaane di leen jox seen wàccuwaay su ngeen déggee voix bi ngeen xam ne dañoo xaw a socc mais ñu ngi koy tuub bu baax a baax ci ñiy suivre ndax mission bi la moom moo ko laaj mbokk yi tey ñu ngi fi yëmbal ñëw seet si jeune lutteur muy Gaïndé Darou ñëw fekk ko ci weeru koor gi comme niñ koy defee ak yeneen lutteurs yi tey nag xam naa ne moom la ñuy collecter parce que li ñu desee pour ñu jëm ci korité bariwul kon dañuy nuyu waa secteur bi yëpp di nuyu mbokki taalibe yi ñu fi fekk di ko bàyyi moom borom mu nuyoo ak ami internet bi ak gars yi borom maa ngi lay bëggee di la siyaar. nit ñi waaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba waaw jaaraama borom Daaru Nooréni waaw di sant fi ma nekk nii campus waaw di sant booy yëpp waaw booy gaan mooy loolu jàpp nañ ci café gi bu baax ak lu café gi yëpp maa ngi di sant waaw di sant ñoom Jogo ñoom Yuusu ñoom Mbës ñoom Ba ñoom Moseen waaw ñoom Daouda Ndiaye waaw yenn booy daal maa ngi di sant daal waaw yenn booy yaa ma gën a xam gars yi jàpp nañ si ko waa Daouda tamit dañ koy defal ay ñaan Daouda Diop kooku jàmbaar waaw kooku jàmbaar la woon ko waaw yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko aljana waaw di sant waa secteur bi yëpp bilaay ñëpp jàpp nañ si waaw ñëpp jàpp nañ si bu baax a baax a baax gars yi ay jàmbaar lañ waaw ñoom Daouda Ndiaye ñoom Moseen ñoom Daabu Ndaw waaw ñoom Isma ñoom Ndongo ñëpp barke Serigne Touba Mbacke waaw di leen sant yéen tamit di sant Idi waaw di sant Baye Mass di sant ñëpp waaw di sant axlu làmb yëpp nag wër na borom daaru kenn du la wax di sant maam borom daaru bu baax billaay lépp moom la wër na borom daaru sikoor yi yëpp baara sikoor yi daam sikoor yi ñëpp maa ngi ni sant waaw comme noonu kenn du la wax macha allah comme noonu ñu ngi bëggee sunu papa maam borom daaru ñu ngi koy bëggee bu baax mais borom tey initiative bi fan la jógee parce que du tey nga ko def yaay booy bi seede na ko sànq bañ duggee ci weeru koor gi ba léegi yaa ngi koy def mais xëy na tey la gën a fës initiative bi fan la jógee supporters yi wala ñi nga xam ne ñooy bëggee borom ñoom ñoo ñëw épaulé la pour nga def initiative bu rafet bi wala borom moo jékki-jékki rek xalaat bu rafet non lépp booy la rek moo fi yaa bi booy la rek man moom du ma si dara moom mooy loolu noonu chaque jour maa ngi seen ginnaaw wër na borom daar waaw di sant tamit maire yi koñ yi tànn caba ñëpp di nga sant ñëpp nag mais dama bëgg nga ñëw ci waxtaan bi borom après dinañ la may nga sant ñëpp mais dama bëgg lii nga def nii li mooy œuvre pour Dieu à travers les hommes parce que lii gars yi koy def nii dañ koy def nii mais xamuñu ko parce que jaamu yàlla la ci biir jaamu yàlla yi kon tey say moroomu jeune ñoo lay seetaan say moroomu lutteur ñi ngi ko àndal nii di ko def geste bu noble la war nga mën a wax idée bi li tax ñu koy def ak lan mooy ngëneel waaw déggoo lu ma la wax xanaa lépp booy la rek man maa ngi seen ginnaaw chaque jour chaque su ma yeewoo rek maa ngi fii si axlu café maa ngi seen ginnaaw waaw boo yëpp daal ay jàmbaar lañ waaw boo yëpp dañuy génn jàpp si xàccandoo dóorandoo wër na borom daaru loolu la rek mais du dara waaw ñëpp daal booy la daal man du ma si dara man moom maa ngi seen ginnaaw damaa bootu rek yaa ma gën a xam macha allah mais weeru koor ak mbër bu am combat di préparer naka lay demee waaw ñoo ngi woor moom waaw wër na borom daaru bis yëpp woor sax bis yëpp amul benn jour buñ ci mooy loolu mais dégg na am na mbër yu am combat ci biir koor duñu woor de waaw loolu noonu ñoom la rek
amaana tamit seen xel foofu la toll rek mais mooy loolu ñun moom dañuy wor moom kii moom yàggul koor yàggul quoi benn 1 mois la waaw mun nga woor nekk si li nga nekk waaw saa ñu wooree ba ngoon dem din takk sër contact macha allah billaahi ñaari séance ngay def man koor gi ñaari séance ak laay def ñaara waaw billaahi suba ak ngoon wala guddi yi ngay def ñaari ngoon maa bi 5 heures maa bi la ñuy dem salle bu nekk fële Caaroy vie tamit jàmbaar la coach su vie da siy jàpp bu baax a baax a baax mooy loolu guddi yi nga dem école guddi gi ñu dem école wala ñu dem diin waaw mais ñoo ngi waaj bu baax daal instant pare nañ sax yàlla noppi na bis bi rek la ñuy xaar macha allah nga jëm ci jours yi le 4 mai le 4 mai moom ku ne xam ne du yomb nga ciy bëree tey bis bi lan la laaj le 4 mai waaw tekk ak tey rek war na Serigne Touba Mbacké billaahi le 4 mai jël rek dem la mais dañuy suul tànk yi de ne nga njaram bi mais est-ce que dina yomb wallaahi wa taala man musuma bëre laa mujj yomb billaahi boobu man na moom suñ combat du yàgg sax si kàttanu borom moom yàlla na yàlla def jàmm rek mooy loolu mais ñu bëri ne amuñu lu ñu wax esa dañuy toog si tànk yi rek xaar bis ba billaahi buñ ñu nee waxal sax xamuñu lan la ñu war a wax kon ñun mooy loolu nañ xippi suñ bët di xool rek seen baam booy dama leen amal boro te booy ay jàmbaar lañ bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu wër na Serigne Touba Mbacké macha allah ci loolu laa ñëw ci bor boobu ñu bëri ñu ne Gaïndé Darou ni muy waxee noonu lay bëree te à chaque fois day mel ne bu demee ba ci biir bëre bi day naw bëreem ba mu ëpp mu loolu waral combat mi mu ñàkk yëpp mu ñàkk moo tax may la laa ma ji di ñëw damay suul tànk yi damay suul tànk yi ne nga njaram bi nee naa ko su ma ñëw damay tàqal bali billaahi wallaahi boo tàkkalee bali bu taxawee dégg ko nag kan moom kooku mënul téye samay bal yow moom nee na loo bax mu ngeer ko billaahi kooku mënul dara sëñ Touba Mbacké mënul dara élève la élève xam nga élève waaw élève la te moom nee na yow amoo doole ji ko daan moom loolu la yàlla na yàlla def jàmm ba la 4 yaagatul kenn amul doole borom mbaar bi rek moo am doole waaw moo tax ñun saa ñu yeewoo rek moom la ñuy tàllal loxo yi sabablu billaahi est-ce que moom bokk na ci mbër yi nga doon tegal sañ-sañ di leen jàpp di leen taan déggoo ma la damay tàqal bali mais bu déggoo bali nag tàqal bal moo ëpp sañ-sañ léegi moom bu déggoo bali dama doon ñëw suul tànk yi waaw ah biir ñëw su ma ñëw damay tàqal bali waaw dama ni chaque làmb dof bi mooy ñëw dof bi dama ni mais làmb biir ñëw mbër mi mooy ñëw mbër mi dof bi mooy ñëw mais dof bi des fois mu ñëw daje fekk fuu boo xamante ne si moo ko gën a fuu mais kii nii dama ne la boo tàkkalee bali mu dékku bali kooku mënul déggu samay bal kooku dafa gën a dof barki alxuraani karim ko signature yi moo ngi wax ma la su waay di am ay business yu muy wax moo mun moo ëpp doole moom nee na moo mën moo ëpp doole yow bu la jàppee arbitre moo la fa bal loolu la wax mu ngi nii di la seetaan booy Ndiaye yaa mun yaa ëpp doole la 4 yaagatul la 4 nga suul tàng yi ne nga njaram bi man fii 7 heures fii booy dof lañ ma woowee dof bi mais la 4 dof bi du ñëw de mbër mi mooy ñëw mbër mi wër na borom Darou mais Boy Ndiaye nee na yow loo wàq da koy suul Boy Ndiaye daal daf la minimiser moom dégg nga li mu wax yow dégg nga wax bu baax. yàlla na ko yàlla defal jàmm bala 4. mais lu tax mu xeeb la jàmm mooy lépp. lu tax mu xeeb la. man la xeeb. waaw. muy nii Boy Ndiaye ngi nii di la seetaan. yow jaaw dara lu xaw. yàlla def jàmm daal. borom daa mel ne yow adversaire yi nga doon gëstoo di dox seen kaw di daw benn allure bi da nga koo wàññi de. daa am gaan man dañ maa yeb. waaw mais non Boy Ndiaye li mu la wax lépp. dañ maa yeb yàlla def jàmm. man buñ ma nee waxal lan laa war a wax. daa am si lu ma jógee. mais da nga daan wax. yàlla def jàmm. mais laamu ji du wax. mais daa mel ne jox nga cër Boy Ndiaye de. yàlla def jàmm. bokkul ci adversaire yi nga doon minimiser de. billaay walaay ku weddi laajal gerte. dara lu xaw way sëñ Bamba. man musuma yaakaar ne boo Gaïndé Darou dina samp niil mais tey Gaïndé Darou frigo la jënd daas. man looloo ma jaaxal doo dégg booy naan fii dof bi la dof bi. tey dof bi daa jënd frigo. ku koy lim laame wala nga koy laajte. waaw c'est moi Gaïndé alliance borom. alliance borom. waaw mais alliance borom daa jënd frigo tey te xàmmeewu ma ko. lu ne fàng kenn du ko jeex. saa yoo demee ñëw da nga fay fekk yow. li mu la wax lépp mu ngi nii. Boy Ndiaye yàlla na la defal jàmm bala 4. billaay wallaay wa taala. nee na da nga yooru bul yooru de. déggoo lu ma la wax. nee na nga yooru. billaay yow. Boy Ndiaye nee na da nga yooru la wax ci loolu.
damay yooru man. da ngay yooru loolu la wax de da ngay yooru. yow seetaan nga samay làmb yëpp bu dee mus naa yooru si làmb. boo noonu defet moo ñu boole rek. mais du dara wër na Serigne Touba Mbacke. billaay wallaay wa taalaay man booy yi laa am bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu. waaw kon man suy metti ñoom la buy naqari ñoom la. barki alxuraan aduna lu mus a neex ba ma dem bàyyi booy yi. boo yëpp ay jàmbaar lañ. waaw c'est le campus c'est le bimbam. c'est le campus c'est le bimbam ñu gis ni da ngay mobiliser di ànd ak booy di ñëw est-ce que mbër buy mobiliser buy ñëw warul mën a xam li topp ci ginnaawam ba ni ngay bëree nga xool ko xoolaat ko bu baax a baax Gaïndé. dama daan ñëw si làmb xam nga rek mooy loolu di bëree xale. xelu xale. déggoo léegi-léegi may la chaque làmb dof bi moo ñëw dof bi crési maamo bi. mais làmb bii di ñëw mbër mi mooy ñëw. waaw. macha allah. déggoo ma de doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy gudd fan rek. mbër mi lu ñu mën a xaar ci moom le 4 mai lu ñu mën a xaar ci moom. le 4 mai lépp lu làmb laaj si kàttanu boromam dinaa ko def. waaw di sant borom daaru borom jaan bi képp ku may ñaanal maa ngi lay sant borom daaru borom jaan bi bàyyi maa kura bambay waaw di sant Cheikh Omar waaw di sant ñëpp daal def si code waaw di sant ñëpp waaw di sant tamit waa secteur bi Awa Thiam gars yi dañ siy jàpp bu baax a baax a baax waaw Ndeela sama jigéen taalibe sëñ Babacar Si bi kooku tamit di siy jàpp waaw nee na ma làmb ji nee na may xaalis bu bëri waaw di sant tamit As waaw sama ménager tamit As maa ngi koy sant bu baax waaw di sant promoteur bi moom tamit jàmbaar la waaw di ko wax journée bi waaw yàlla na ko si yàlla defal jàmm daal waaw di sant ñëpp daal campus bi ñëpp waaw xaar yàlla bi na ñëpp génn gaan waaw làmb ji gaan mooy loolu de c'est le bimbam de. macha allah. billaay wallaay wa mobilisation gars yi fu ñu toll ci mobilisation. waaw yow xam nga ne yow fii ñun fii yëmbal lañ dëkk waaw yaa ma gën a xam buñ génnee rek ñëpp génn waaw alba bi yëpp dañuy génn géejawaay bi marché bees bi campus bi xaar yàlla bi caaro yi waaw fépp yaa ma gën a xam 726 waaw kër kaw téeroo ba macha allah. waaw ñoom zoo yenn boo yëpp daal gaan macha allah. ak sama grand zil macha allah. sama grand zil jàmbaar la yàlla na ko yàlla defal jàmm macha allah. waaw di ñaanal tamit waa écurie bi yëpp képp ku am combat si écurie bi rek yàlla na la yàlla may ndam arsa caatu papa kan waaw paquetage masa kérési gaan ñëpp gaan waaw yàlla mooy ñu ndam ñun ñëpp gaan waaw kii boobu wàññeeku fi sama sëtër mara bi wàññeeku fi sama sëtër fan yi yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko ajjana taan aram macha allah. mu ne li nga bëre woon ak yaag sentel est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel sa diggante ak Boy Ndiaye. wala déggoo lu ma la wax yow. yow laa wala yow la nga déggul. waaw mais moom moo wax moom laay tontu. a jël sa yenn booy naan ay booy. yow moom da ngay rëkk ëkk quoi. nga ne ko day rëkk ëkk quoi. fi mu laal moo baaxul ne waaw noonu la demee nag. nañ ci def kon rek yaa ma gën a xam waaw di sant tamit Daabu Ndaw moom tamit daa war a am combat yàlla na ko yàlla may combat bu baax. waaw di sant tamit ñi may ñaanal ñëpp man mooy loolu de man aduna ñoo may ñaanal bàyyi maa kura Bambay waaw def si code waaw Bambo la solution tamit di si jàpp bu baax a baax borom daaru borom jaan bi lépp moom la billaay combat bii ni dañ na si ay coono chaque jour billaay wallaay wa taalaay mooy loolu dañuy jël yóbbu ñu diine si otom loolu yombul waaw borom daaru borom jaan bi waaw sama jigéen Awa Thiam sama yaay di ko ñaanal jàmm yàlla na fi yàgg te wér sama papa yàlla na ko yàlla yërëm xaare ko àjjana di nuyu waa Fuuta waaw man Fuuta laa dëgg man doomu tukulóor laa ko mbii maa ni waaw Fuuta Sinthiou xaare laa ñëpp billaahi waaw ñëpp gaan maa ngi di sant di leen siyaar sama jigéen Awa Thiam waaw grand Pamor tamit da siy jàpp bu baax a baax a baax te bëgg naa tamit làmb ji nii ne ñëpp génn ñëw jàpp si sama jigéen Ndeela taalibe sëñ Babacar Si bi waaw borom Caaroy borom EDT na ñëw jàpp si làmb ji bu baax waaw di sant boo yëpp yuusu mbës waaw jogo waaw kañ ngay mën waaw
lan ngay mën a. demee na ay liif. waaw baa lasi. waaw yaa ma gën a xam. di sant ñëpp gaan papa góor gi. waaw su ma limee damay jum sama grand zil mbay gullu. waaw di sant ñëpp di siyaar ñëpp yaa ma gën a xam kenn du la wax. waaw Mor Diouf waaw. jàmbaar la billaay jàmbaar yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. jeune la te muy góorgóorlu. waaw yàlla na yàlla def jàmm na ko gars yi gën a teg loxo. parcelle bu mu dëkk nañ ko gën a teg loxo rek. jàmbaar la yaa ma gën a xam. macha allah ñoo ñu ngi jëm ci korité koor gi fi mu toll nii daanaka li ci des motul 2 jours wala bu ko matee ci lay yem. xaay na loo ciy wax. waaw ñu dugg seeg jàmm rek. waaw ñu génn seeg jàmm rek. waaw ñu gën a nekk si lu ñu nekkoon rek. yaa ma gën a xam. macha allah waaw lakkat bi bu ñu ñëwee rek. waaw ñu xam ni dof bi ñëw na. waaw borom dëkk bi. waaw borom aliya bële. borom campus bi. borom xaar yàlla bi. borom alba bi. sëlëb bi moom dara du xaw. billaay yow. waaw di sant tamit sama grand Lion. waaw Père Lion. borom Sambour 41. waaw kooku tamit jàmbaar la. waaw sama coach vie. lamb ji tamit sa lamb la na nga si jàpp bu baax a baax a baax. gaañ yi waaw ak sama grand Moussa tamit yaa may gullu Cheikh Baye Fall ñëpp daal su ma limee damay juum booy yàlla def jàmm. jaajëf noonu la demee ñu ngi koy béggee bu baax a baax di ko kontaanee moom Gaïndé Darou jàmbaar la jeune la mu ngi nekk ci làmb muy góorgóorlu tey ñu ñëwoon fekk ko fii secteur am mu ànd ak waa secteur am di joxe ay ndogu kon dañ koy jaajëfal bu baax mbokk yi ñu doon topp yëpp nag ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax di leen wax ne yéen seen mbégte rek mooy suñu yitte seen mbégte moom la ñuy sàkku mbokk yi ñu ngi jëm ci korité ku nekk nag xam na ne bis la boo xam ne dañ koy feete ginnaaw bu ñu wooree ba pare lu ci waay def loo mënul woon après bu rombee benn bis la après da nga koy toppaat di ko dabuwaat kon nañ ciy def lu ñu mën ñu góorgóorlu bu baax a baax yàlla bàyyi ci réew mi jàmm koor gi ni ñu doon jaamoo yàlla ñu gën ko yokk bu baax a baax di kontaane mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci internet bi yëpp ñi ngi gis seen commentaire ñi ngi gis tamit seen li nga xam ne moom mooy seen cofeel seen mbégte kon di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ni koor gi dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ciy génn alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi leen di kontaane yéen ñëpp di leen bëggee di leen safoore bu wér a wér mais nag di leen wax na gars yi korité bi mi ngi ñëw de affaire yi baaxagul de gars yi gars yi nee na ngeen yëngu parce que gars yi tamit mooy loolu korité gi xam nga dafa war a am nu mu war a demee dégg daaj gars yi ci korité lañ jëm jaajëf. waaw di sant tamit booy nekk si kaso bi dama leen a fàtte woon ko waa loolu moo jiitu ko waa ay Moussa bu ndaw ay Dumbiya ay Assane Cheikh bi waaw ay Maas waaw ay Ala Accu billaay yàlla na yàlla tegul nat yi ko waa ay Abu Sita billaay man gaan mooy loolu le man aduna ñoo ma topp gaan waaw di sant tamit waa gaale bi tan caba di si jaaw bu baax a baax ak grand bi Baye Mbaye gisaguñ la nag ba léegi ñëwal nga jàpp si ndogu yi jàpp si làmb ji jàpp si lépp yaa ma gën a xam lépp ñoom la jaajëf gars yi ñëw leen ñu ngi bëggee ñëpp di kontaane ñëpp di leen jox après korité incha allahu rabbi ñu commencé delluwaat ak yéen arène nationale le 14 avril góorandooy moom moo fa woote bore fa Maxi Crési ak ki nga xam ne moom mooy Boylo xale yu bari dinañ ci bëree kon ñu ngi bëggee ñëpp di kontaane ñëpp di wax na gars yi chaque jour korité gi na gars yi ñëw dara baaxugul jaajëf